xikmatun li wax bu am njariñ la salaasatun yett laa tuhanni u bu ñu bégloo saaxibaha seen borom yetta ngi yoo xam ne ku ko amee xol bu naqari ngay dëkk xaysul xiqadi dundub coxor wa xaysul xasadi ak dundub kañaan wa suul xuluqi ak ñaawu jikko waaw nee na ku soxor dund bu naqari rek lay dund xolam du sedd mukk ku añaan noonu ku ñaaw jikko itam xam nga li koy naqari day bari waaw bu xasee ñaaw jikko daanaka rek du am jàmm du dund bu neex moom it xikmatun li wax bu am njariñ la talaatatu ñett min xasaraat yawmil xiyaamati mi ngi bokk ci rëcc yi bis penc moom loo kun ku ñu moom yadduxul ko dana dugg aljanna te àjjana duuna mawlaa ci lu dul ab sangam nee na keroog nga gis jaam boo xam ne day dugg àjjana ka ko moomoon ci àdduna moom du dem àjjana su boobaa sangam boobee dina rëcc lool ko teexoon a jëf-jëfi jaam bi wala julun ak waaye jama xajuj boole na maaloon alal wa mën a temu bañ fii ci moom aqallaahi aq yàlla wa an faqahoo te dundale ko wala satuhoo way doonam ñoom fii taaxatillahi ci topp yàlla sana jaw te ñu mucc bi ci alal ja ba daxale tu dugg saaxibu borom annaara safara ñaareel bi mooy koo xam ne dafa sonn ci dajale alali àdduna waaye nanguwu caa joxe ak yàlla naka mu dee nag bàyyi ko fa ña ko doon ñoom fexe ba def ci ak yàlla xam nga kon ñoom ña doon alal ja te sonn ñu ca daañu ci amee ak mucc moom mu ko doon dajale ba noppi nag sonn ca te doon bañ joxe ak yàlla daal dem sawara wa xaalimun ak aji xam yan joo joj dana mucc bi ci moom annaasu nit ñi wa yasiru te moom muy mujj illa naar jëm ci safara borom xam-xam bi daa wax nit ñi lu baax te moom du ko jëf bu ko defee nit ñi xam lu baax la jëf ko daal di mucc moom ñàkkam ko ñàkk jëfee daal ko yóbbu sawara nee na kooku boo léegi dina rëcc lool xikmatum li wax fa am njariñ la aljooxu xiif yoolu si day joxe salaasata asiya yetti yëf yéen xiif day sabab yetti yëf safa al fuaadi sellu xol wa mootul hawa ak deexub bànneex wal xilma ak xam-xam ar raqiq bi aji sew waaw nee na xiif baax na lool day tax sa xol sell day tax sa bànneex day wet sa bànneex du la mën a gañe day tax nga am xam-xam bu sew bu jàng bu xereñ xikmatun li wax lu am njariñ la wa qaala Yaxya ibnu Mahaaz ne li yëkkun rek lay doon li yëkkun na nekk xazul mumini cërub aji gëm min ko ci yow salaasa xisaalin di yetti ji ko nee na sa mbokkum julit na nga ko sédd yetti cër yi boo ko defee takkun kon nga nekk minal muhsiniina bokk ci way rafetal ñi waaw waxagul yett yi dane sa mbokkum julit na nga ko sédd yett yi boo ko defee kon ñu boole la ci defkati yu baax yi defkati lu baax yi maanaam ñu boole la ci daal ci ñi def lu baax te mooy in lam tanfahu ndem jëriñoo ko fala tadurrahu kon bu ko lor wa in lam tasurrahu ndem dégloo ko fala taxummahu kon bul ko jàqloo wa in lam tamdahu ndem taggoo ko fala tadummahu kon bul ko ŋàññ waaw nee na sa mbokku julit bu fekkee jëriñoo ko fexeel ba bul ko lor bu fekkee dégloo woo ko kontaan loo woo ko fexeel ba bul ko naqaral bu fekkee taggoo ko fexeel ba bul ko ŋàññ xikmatun li wax bu am njariñ la qaala Abu Bakrin radiallahu anhu salaasatun yett man kun na ku ñu nekk fii ci moom kun nañu nekk di musiba xale yi ci kawam yett yi nee na ku ko amee itam amee musiba rek albaxyu beew wal makru ak wor wal naksu ak fecc wala re yett yi nee na lu ci waay def rek musibaam la bu ko xamee bu xamut li xaw lii taala innama baxyukum naka seenu beew lii taala wala yaxiqu du aju al makru pexe ma asayiu may aji bon illaa bi ahlihi dara ci boroom pexe mu bon boroom rek lay wàññi ci boroom lay dellu waxaw li ci fa man naka sax ku fecc wala re fa innama yalbasu naka dana fecc wala re xalaalu si war boppam doom boppam rek la koy def xikmatun lii xikam la wax xëy na waxees na ne xayrul asiyaay ngeen ji yëf ya li mar i ñeel cam sax salaasat ñett la te xaqlul moo di am xel yaxiisu moom dana dunde bisi ci moom wa maalun ak alal yeeju tani bu ci dana teete dana moytoo bisi ci moom xam su alin naasi walis jekk ji
laaj nit ñi di leen yalwaan wa ixwaan ak ay mbokk jur si doona yooyu danañu ko jubal daañu ko tegtal ila sawa bi jëm ci jub ga wax leen ne li gën ci nit mu am ko daal mooy yett yi xel mu rafet moo xam ne fu mu nekk man faa nekkee ndax xel mu rafet moo xam ne fu mu nekk rek man faa nekk ndax xel mu yore ak yàlla may ko ci wërsëg loo xam ne dana ci jàpp ba du jekki di yalwaan nit ñi di ci amee toroxte ba dara ak amee ay mbokk yu baax yoo xam ne daañu ko tegtal la gën ci moom ndax xameenum xel rek ko doyut xikmatun lii xikam la waxan rasulillahi jële nañ ci yonente bi yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne arbaxatun yent min sunanil mursalina bokk na ci sunna yi ñu yàlla yónni woon te alxitaanu moo di xaraf wa taxatturu aku gëttu wa nikaahu ak takk soxna wa siwaaku ak soccu lu yonente bi nee na woon yent yi day ñu yàlla mësa yónni ñëpp seenu yoon la seen sunna la mooy li ñuy wax xaraf ak li ñuy wax xeeñoo xet gu neex lab ko lañ ak takk soxna ak soccu xikmatun lii ba tey wax ba am njariñ la arbaxatun ñeent laa yashbaana duñu regg min arbaxatin ci yent maanaam yent du doyal mukk ci yent xëy nun bët du doyal min al nazari ci xool wa ardul suuf du doyal min al matari ci taw wa unsa jigéen du doyal min al zakari ci zakara wa aalimun aji xam du doyal min al xilmi ci xam-xam seet nañ ne yent yi duñ doyal ci yent yi maanaam bët lu mu xool rek du doyal suuf lu mu taw rek muy bëgg ndox jigéen xëy na luñ jotee moom du tee muy bëgg jote ga boroom xam-xam lu am ci xam-xam rek bëgg lu ca dolli ko day mel ne day gën di xiif sax lu mu gën di xam rek gën di bëgg lu ko ëpp waxanhu jële nañ ci moom ay daan ba tey ni arbaxu ñeent yazhab na danañu dem dayaaxan mbir mu ñu ak sànku maanaam ci dul dara rek ak lu lekk maxa shibahi ànd akub reggaay wa siraaj akub làmp fil xamari ci biir leer gu weex wa zarf ak mbay fi safxati ci suufas xorom wala ceeñ wa sanihatu ak njekk ila xayri ahliha jëm ci kudul aji yelloom yent yi nee nañu daas du dara ku rek ba noppi di lekkam googu moom ay caaxaan dong la amul benn njëriñ ba tey bu weer wi leeree nañ jekk di taalub làmp loolu yàq rek la du béréb boo xam du bayu boo fa jiyee du sax mbaa bu sax itam du màgg du def dara jekk di fa bayu ba tey caaxaan rek la defal njëkk koo xam ne yëlloowu ko it ba tey noonu moo leen ñeenteel xikmatul lii wax ba am njëriñ la arbaxun yent law suddat doonte takkee foon na ilayhin na jëm ci ñoom arrihaalu wax la ya la kaana kon mu nekk xalilan di aji néew fii xaqihaa ci seen àq te mooy laa yarjoo du yaakaar xabdun ab jaam illaa rabbahu ndare boromam wala yaxaaf te du ragal illaa zambahu ndare bakkaaram wala yastaxyi te du rus aljaahilu aji réer ja an yataallama ci mu xamlu mu xamut la mu xamut wala yastaxyi te du rus alxaalimu aji xam ja ida su ila ndeem laajeef na ko xammaa walis loo xam ne laa yaalam du ko xam du rus ak yàqoo la mu wax ne laa adri xaw ma nit may xam nee nañu yent yi lu jafe-jafe la fu ñu ko dégg jar fekki ko la ci njëkk ci jafe yi mooy jaamu yàlla boo xam ne boromam képp la yaakaarul kenn ku muy boromam loolu jafe-jafe la ak jaamu yàlla boo xam ne rëgalu dara lu muy bàkkaaram maanaam bàkkaaram daal moo ko jaaxal waaye leneen moom jaaxalu ko ak aji wér joo xam ne rusuta xamlu lam xamut ak aji xam joo xam ne amul ak rëy ci buñ ko laajee lu mu xamut mu wax ne loolu xaw ma ko xikmatun lii wax bu am njëriñ la waqaala waxoon na Omar ibnu Abdul Xasiis radiallahu anhu ne ahabul ashiyaay gën jaa soppi yëf yi ilallah jëm ci yàlla arbaxatun yent la alfadlu mooy tane nit ñi xindal jiddati fa koom ma wal xafu ak baale xindal xudrati fa kàttan nga mooy fa jekku ga
wal xilmu ak leet xindul xaba bi fa merga war rifqa aku ñëwante bir xibaar ci jaam ñi Omar ibn Abdul Aziz ku baax la woon nee na suñu borom day yent yi bëgg na ko lool mooy su fekkee ne am nga tane nga amut soo jekkoo mën a fayu nga baale bañ a fayu soo meree itam nga bañ a topp sa mer xanaa lewet bañ a jëfandikoo mer ma ak ñëwante jaam yàlla yi nee na yent yooyu de yàlla bëgg na ko lool xikmatun lii wax ba am njëriñ la arbaxatun yent taxtaaj danañu aajowoo ilaa arbaxat jëm ci yent nee na am na yent yoo xam ne daañu aajowoo yent door a sotti alxasa bu ngor buñ ko waxee mooy cosaan lu baax lil adabi jëm ci teggin nee na ko bokk ci askan bu baax na amee teggin boole ci bu amul ay teggin rek ñu defe ne daa bokkul ci askan bu baax gis nga sax ko bokk ci askan wu yemaay bu xasee amee teggin rek foo gis defe ne daa bokk ci askan bu baax ndax teggin ya am suñu doon wax naa ca téeréem ba naxju wala si jaxala xusnul adabi yux fii jahalatan wa xubxan nasabi wa suróor ak mbégte dil am ni jëm ci wóolu nee na mbégte balaa sotti kooku am jàmm bañ am lu muy tiis ak ragal waaye bu ko see tiis rek mbégte sori ko wal xaraabatu ak bu jege ñaale lil ma waddati jëm ci ak cofeel nee na ak mbokk ak soppante baax na ca waaye lu mbokk nga jege ci soppante amul rek te daal di ñàkk solo wala xaqalu xel itam dana aajowoo tajribati jëm ci ak nattu jëm ci seet ak gëstu loo rafetum xel ak lu sam xel rëy boo ko jëfandikoo rek day mujj gàtt waaye xel bi bu rëyee nga wëlbatiku di ko jëfandikoo nag boole ci di gëstu mbir yeeg nattu bu baax a baax loolu da koy yokk lool mooy tax sax daanaka muy xel dëgg-dëgg xikmatun li wax ba am njëriñ la waxee la waxees na ne arbaxatun yent laa taqawamu du taxaw adduna adduna illaa biha dara ci ñoom xilmul xulamaa yi mooy xam ñi wa xadrul umaraa yi ak maandu buur yi wa xibaadatul budalaa yi ak jaam ñu màgg ña al budalaawu daañu ko wax ba tey al abdaal nit yàlla yi muy waa tasawuf dañuy wax naa ay gaa yu baax la ñu doon yoo xam ne adduna du wéet ci ñoom koo ci xam ne génn adduna ci ñoom rek yàlla weccee ko keneen mu wóotu ko wa saxaawatul agniyaa yi ak tabeek way woomal ñi mais nee nañu li tax adduna jag mooy am borom xam-xam yoo xam ne dañuy xam li seenu xam-xam borom xam-xam mënuñu cee ñàkk am ay buur yoo xam ne dañuy maandu awale nit ñi ci aw yoon amee ay jaam yu baax yu jaamu yàlla ak am ñu woomal te nangoo joxe seen alal ngir yàlla yéen ci daal mooy tax addunaa jàkk borom xam-xam yu xam ak ay buur yu maandu ak ay jaamukati yàlla yu rafetu jaamu ak ñu woomal te nangoo joxe lañ yor ngir yàlla xikmatun lii wax bu am njëriñ la waxi la waxees na ne arbaxatun yent laa yustaqallu deeful xeeb xaliluha aji néewam am na yent yoo xam ne bul ci xeeb dara addaynu bor wal naaru ak safara wal xadaawatu ak noonoo wal maraw ak tawat bor bul ci xeeb dara sawara bul ci xeeb dara wenn ferñeent rek mën naa la ko dëkk ak noonoo bul ci xeeb dara noonoo googu mën naa sarba dem ci ay sëtaat te mën naa jur loo xam ne kenn xamul nu mu toll tawat it noonu tawat mën naa tàmbalee tuuti waaye mën naa màgg ba lor borom xikmatu li wax ba am njëriñ la waxaale wax na Abu Bakrin al-Xawaarismi ne arbaxatun yent tudd mi day songoon loo mooy di jeexal sa yaram nga mel ni ko tawat te gisuñu jëmmi tawat ji nga xam ne moo la dal xam na yent yoo xam daal day dajji nit mooy rasoolu ndaw papi un luy aji yeex wa siraajun akub làmp laa yóbbu boobu du leeral wa xalimun akub xalima laa yajri boobu du nangoo daw wantisaaru man ak néggandiku koo xam ne laa ji udu dikk waaw Abubakar moom nee na am na yent yoo xam ne moom mën na laa sonal lool ba nga dajji mbaa mbir mi sàpp la lool mooy ndaw loo yónni te du ñëw mukk ndaw lu yeex lool ak làmp boo xam ne leerul bàyyiwut ak xalima boo xam ne ngaa bëgg a bind te mën laa fexe ba bind ci nangu te dem
waaw kon di ko ñeenteel mooy di néggandiku woo xam ne da ngay xaar du ñëw wa qaala ibnu Abbaasin ibnu Abbaas nee na radiyallahu anhu arbaxatun ñeent laa aqdiru duma attan xalaa mukaafaatihim ci fayanteeg ñoom te rajulun mooy waay bada ani ju jëkkale ma bada ani bi salaami ci nuyu wa rajulun ak waay wasax ji yaatal na lii ñeel ma fii majlis ni ci jotaay wa rajulun ak waay yasu bar joo xam ne fundooñ na xadamaahu ñaari ndëggoom fii xaajati ci sama soxla wa ama raabihu daal ñeenteel bi nag falaa yukaafi'uhu du mën a fayanteeg moom illallah ndara yàlla xëy waxees ko ne ko man huwa ana kuy moom xaala mu ne rajulun waay la nasara jooju wàcc na bii ci moom amrun mbir fa baata te mu fanaan mutafakkiran di aji xalaat laylatahu diirub guddeem te xalaat man ana kan yursiluhu dana wàcc mbir moomu bii ci moom su mara añi topp mu gis ma nag ahlan may aji yelloo li xaajati yi ñeel aajom joojee fa ansalaha te mu wàcce ko biyee ci man Abdullah ibnu Abbas nee na ñeent ñi mën ma leen a fay koo xam damaa gis njëkk maa nuyu man dafa rëy ci moom loolu nee na ak koo xam damaa ñëw mu yaatal ma ma toog ak koo xam damaa am soxla mu jaral ko dox ci bay tànkam fundooñ ki ko ñeenteel nag moom nee na moo ci raw ki nga xam ne daa tudd ba guddi am soxla su far ci moom lool mu xalaat ku mu ko war a diis xelam yënkul ku may man mu daal ñëw daal ma koy wax ne loolu da koo jàppe moom lu rëy ci moom lool waqaale wax na xaliyu karrama yàlla na doolee teral allahu yàlla wacceehoo jëmam li wala di hii ñeel doomam ja alxasani te mooy asan ne ko yaa bu na yasuma su doom ihfaz watul xan yi jële ci man arbaxatan ñeent xaala mu ne ko maa hiya ana luy ñoom yaa abati yow sama baay xaala mu ne ko i'lam xamal ne an axnal xinaa dafa gën jaa koom dafa gën jaa rëy am koom daal alxaqlu mooy xel wa akbaral faqr yi nag gën jaa rëy ak ñàkk alxuqu mooy ak ndofe wa aw xachal wax si gën jaa wéeti ak wéet wala gën jaa njaa àllu alxuj bu mooy gis sa bopp wa ahsanal xusni ak naka gën jaa rafeti taar husnul xulq yi mooy rafet jikkoom Aliou daa waxoon asan ne ko yent yi ma wax la ko nga jàpp ko mu ne ko lum doon mu ne ko xamal ne koom mi gën a rëy ci koom mooy xel bu xasee am xel rek am nga koom mu dul jeex waaye ñàkk gën a tiis ci xeeti ñàkk yi muy ak ndoxe ak ndof moom ku xas dal rek boo wut ñàkk na te du amati mu ne nag wéetaay bi raw ci wéetaay yi mooy gis sa bopp boo nawee sa bopp nga xam ne yow ni ku gis sa bopp nga rek ñëpp wan la gannaaw taar nag moom ba taar jeex ba ci gën mooy rafet jikko moom moo gën mboolem xeet taar yëpp xikmatul lii xaw njëriñ la waxaale waxam ne alxuseynu radiallahu anhu ne yembox yi dana yàlla lil mu'min ñeel aji gëm ay yekkoona bu nekkee la xoo ñeel ko arbaxatu asiyaa yéenti yëf daabatun daaba faarihatun ji aji xéewu daaba ji baax wa daarun ak kër waasihat nguy aji yaatu wa siyaabun ak ay yére jamilat nguy aji rafet ay mbalaan wa siraajun akum làmp mu niirun buy aji leeral fa daabatu daaba ja alfaarihatu ji aji xéewu alxaqlu mooy xel wa daaru kër ga alwaasihatu koy aji yaatu asabru mooy muñ wa siyaabu malaan ya aljamilatu yi aji rafet alxayaawu mooy kersa wa siraaju làmp ba almuniiru mooy aji leeral alxilmu mooy xam-xam alxuseyn nee na woon ab julit daal yent yi moom war na koo amee war na amee daaba ju baax kër gu yaa yére yu rafet làmp bu leer mu ne bu ma nee daaba ju baax maa ngi jublu xel muy war naa am xel su ma nee kër gu yaatu muñ laa ci jublu war naa amee muñ moom julit bi su ma nee yére yu rafet mooy kersa ab julit daa war a am kersa su ma nee làmp bu leer mooy xam-xam ab julit daa war a am xam-xam bu leer xikmatul lii wax ba am njëriñ la waqaale waxoon na alxutbi yu ne ijtamahat daje na xikmatul xukamaa yi xikma mooy xam ñi xikam xalaa arbaxati kalimaatin ci ñeenti baat waaye nag xalaa arbaxi kese rek moo gën a yelloo kalimaatin xalaa arbaxi kalimaatin waxee ñoom mooy laa taxmil bul yenn xalaa qalbika ci sa xol maa loo xam ne laa tutiixu doo ko attan wala taxmal bul jëfe xalaa maa ci kaw loo xam ne lay sut fii si dir mu nekk ci moom man faxasu njëriñ waaye
man na wala tax ma du jëf rek maa loo xam ne lay sat fii dir mu nekk ci moom man faatu njëriñ wala tasiq bul wóolu bi mraatin ci jigéen wala tu xarra te bu deefu la buñ la war a mukk bi maali ci alal wayen kasura ak doon te bari woon na xam ne xëy na itam mu doon wala taxa tarra bu waroo bi maalin wala tu xarra it baax na alxut bii nee na mboolem gaa yi xam xikam day seen wax yi génnut ñeenti baat ñi benn ba mooy bu sëf sa xol lu mu attanut ñaar ba mooy bu sonn ci bu nekk di sonn di jëf lu amul njëriñ waaw lu amul njëriñ bu ca sonn di ko jëf ñetteel ba mooy bul wóolu jigéen mukk ñeenteel ba mooy alal lu mu bari bari lu mu tax nga defe yor nga dara ndax mën ngaa xëy ci saas rek dal koy ñàkk saas la muy bari bari bu ca dara kon alal ju bari bu la nax mukk bu ca waru mukk xikmatul li wax ba am njëriñ la ida arata boo bëggee an takkoon nga nekk xasiisan di aji tedd fi dunya ci àdduna wala axirati ak alaxira fajtanit na nga moytu arbaxatan yent laa tuxaddis bul jekki di addis wala tashhad te bul seere wala tusalli te bul julli bin naas ak nit ñi wala taakul te bul lekk taxaama ahadin ñamu kenn nee na boo bëggee doon ku tedd àdduna ak alaxira yent yi day xëy na sax am na njëriñ ci wet waaye mën naa am lor joo xam ne doo ko xam bam lor la toog di waxtaan toog di addis ñu lay déglu wala seere wala jiite nit ñi ñu julli te sax di maamu rek te dul jiite ak lekk ñamu kenn ya lekk sa ñamu bopp rek yi wax ni am na ci yoo xam ne sax tuyaaba la nit ki xam nga ni jekki di addis yonante bi wala wax ju am njëriñ loolu lu baax la seere itam moom bokk na ci yi nga xam ne jox ko léeg-léeg sax muy war ilimaan tam noonu am na njëriñ lool ñamu ku baax koo xam ne yéen dara ko itam wàññiwul dara waaye day bañ rek mu am ay sew-sew yu ci làq yoo xam ne mën ngaa def yi jële ci lor joo xam ne xamoo woon secret ba far ci lorom xikmatul lii wax ba am njëriñ la waqaala waxoon na xakimun aji xam xikam lit ni xii ñeel doomam ne ko yaa bu na yow sama doom ihzar na nga wattandiku arbaxatan ñeent alkarima aji tedd wattu ko isa ahantaho ndem doye dal nga ko wala xaqila aji xellu wattu ko isa xajartaho ndem tong nga ko wala ahmaqa aji doxe nanga ko moytu isa ma zaxtaho ndem kafante nga ak moom wala fajira ab saay moom wattu ko isa saxibtaho ndem àndaani nga ak moom am na ko fa dégg xikam koo xam doom jëne ko waa ju baax yoo xam ne borom jikko ju tedd la boo ko xasee doye dal rek du koy metti lool kooku na nga ko wattu ci yooyu jamono ne xas nga ko doye dal ku am xel boo ko jàmboo say boo wattu ko bu baax a baax ab dof boo dee kaf ak moom ëpp naa def loolu boo ko defee boo tuut musiba dal la ab saay itam ànd ak moom baaxut ab saay boo xasee ànd ak moom say boo moytu ko bu baax a baax xikmatul li wax ba am njëriñ la waqaala waxoon na xaatim ne arbaxatun yent laa yarifuha du leen xam illaa arbaxatun dara yent nee na ñeent rek xam ñeent ashabaab ak ndaw laa yarifuhu mooy yelloog shabaabu laa yarifuhu du ko xam illa shuyuux nday màggat ña wal xaafiyatu jàmm laa yarifuha du ko xam illa ahlul balaay ndara ñuñ balaa wa sixatu wér laa yarifuha du ko xam illa al marda ndara way tawat ña wal xayaatu dund it laa yaxrifuha du ko xam illa al mawta ndara way faatu ña nee na ñeent rek xam ñeent ak ndaw ni mu neexe ak ni mu amee njëriñ ku dem ba màggal rek ba toll ci màggal rek moo koy xam ba tey nee na jàmm ni mu neexe ñu toll ci balaa ñooy xam rek neexitu jàmm li ko toll ci jàmm kese rek mën na ko bañ a xam wér ni mu neexee nee na ki xam dara ji wér dëgg day dem ba tawat ku tawat rek moo xam walooru wér ba tey dund ci boppam nee na balaa kenn xam walooru dund faatu ñi faatu rek ñoo xam dëgg walooru dund xikmatul lii xam njëriñ la waxees na ne arbaxatun yent laa tan fekk duñu dañ min arbaxatin ci yent am na yent yoo xam ne duñ tàggoog yent yi aljaahilu aji réer du tàggoog min na saqati ci rotiit mooy wax ju ñàkk solo nee na ku xamut faaw muy wax
wala muy def lu yamaay loo xam ne dus ko taamu waaye xamadi ga moo koy teg wal xaafilu aji sàggan du faral di mucc na la xalati ci njuumte ku sàggan ku yëgadi di ci faaw muy juum wal xajulu wala ajulu ak yàkkamti raakon du faral di mucc mina zalali ci rëcc rëcc yàkkamti nee na baaxul li ci ëpp koy def danaa di faral di yàq lu mu tawit wala mulooku buur yi duñ faral di dañ minal xilal yi ci ay rëq-rëq maanaam buur yi li ci ëpp ñàkk li leen tee nelaw maanaam ak nguur li muy neex neex nekk di buur te amoo lu lay naqaral nguur ga te mënoo ca dara loolu liwaana moom xikmatul li wax ba am njëriñ la man awtiyee koo xam ne joxeef na ko arbaxan yent lan yuxram kon xañeefu ko arbaxan yent ne nag ku yàlla jox ñeent jox na la yent yoo xam duñ tàggoo man awtiyee koo xam ne joxeef na ko ashukra cant lan yuxram def ko xañ almasiid ndolle ndax qaala taala suñu borom nee na la in shakartum gi naa ne bu ngeen santee la azidannakum danaa leen dolli wa man awtiyee koo xam ne joxeef na ko al istixfaar njéggalu sàkku njéggal la yuxram defu ko xañ almaxfirata njéggal di xawlihi taala istaxfiroo na ngeen jéggalu rabbakum seen borom ndax innahu naka moom kaana nekk na te du dañ mukk ci dem innahu naka moom kaana musta dañ xafaaran di ab jéggalekat wa man awtiyee koo xam ne joxeef na ko at tawbata tuub la yuxram kon xañ yëfu ko defu ko xañ alxaboola nangu li xawlihi taala wa huwa moom yàlla allasi mooy ko nga xam ne yaqbal dina nangu at tawbata tuub ga xan ibaadihi wal ay jaamam wa man awtiyee koo xam ne joxeef na ko adduha ñaan lam yuxram kon def ko xañ al ijaabata nangu ñaan nga li xawlihi taala udduhooni woo leen ma wala ñaan leen ma astajib ma wuyu lakum ñeel leen mu ne nee nañu ku yàlla dimbale ba ngay sant rek xamal ne am nga ndolli ndax suñu borom moo ne bu ngeen santee ma dolli leen ku yàlla dimbale ba ngay sàkku njëgal rek am nga njëgal ba noppi ndax suñu borom moo ne dee leen jéggalu seen borom ndax seen borom kat ab jéggalikat la ku yàlla may ngay tuub rek xamal ne yàlla xewale na la ak nangu tuub ga ndax moom moo ne man yàlla may nangu tuubu sama jaam bu tuubee ku yàlla may ngay ñaan itam xamal ne la nga ñaan danga ko am ndax suñu borom moo ne ñaan leen moom may leen qaala Shaabi ne wa kataba bindoon na fii waraqatin ci aw kayit kisra an wa shirwaan arbaxata astaarin yenti bind man naa itam mu doon wakkuti ba bindee foon na fii waraqati kisra an wa shirwaan ci kayitu kisra an wa shirwaan arbaxatu astaarin yenti bind al awalu bu jëkk ba moo di alfaqru ñàkk huwa moom almawtu mooy deega al ahmar bay aji xong wa saani ñaareel bi mooy al ahma gumba mayitun képp aji faatu la waaye lam yëpp par ak doon te suulifu ko ci bàmmeel wa saalis aj ñetteel bi mooy man lam yuxalif wala man lam yuxalif koo xam ne bàyyiwul gannaaw wala dan doom zakaran ju góor lam yusigar deefu ko tudd mooy dees koy fàtte wa raajuhu ñeenteel bi abdul mooy abdul mu tool laayi doomu du sax wa in daama ndeem sax na rek dammara wala dummira alakeef ko mu ne bindoon nañ ci kayitu buurub Faris bi ñu wax an wa shirwaan yéen ci bind yi bindu njëkk ba mooy ñàkk day dafa méttee métti ba mel ne déggu xong cooy bindu ñaareel ba mooy xos gumba day moom daanaka say moomu jàpp boobu nga ko faatu wante faatuwul bañ suul ko itam mel na ne ku faatoon ñetteel ba mooy ku génn àdduna te bàyyiwul doom ju góor kon des koy daal di fàtte mooy kenn du ko fàttaliko ndax bàyyi woon doom ñu koy fàttaliko waaye ne ko bàyyiwu ko rek soo tudd des na ko fàtte ñeenteel bi nag mooy tooñ baaxut te it mënta sax di wéy li nga xam ne sawara bu amul lu mu lekk day lekk boppam tooñ it noonu la waaye nag duggoon na maa xam ba xam ak zulmu laa yaduum wa in daama dummira ndax noonu la wala wa in daama dammara waaye ñu ba xam dañ gisaat ci beneen fi ñu ko saraam neet waaye taxul daal ma xam maxaa nit ci dëgg-dëgg dama ko fiye noonu rek waaye waruma waqaale waxoon na shaqiqun albalqiyu shaqiq albalqi ne xar rajutu
génne naa arbaxata alaafi hadisin ñeenti junni hadis suma xarajtu topp ma génne ca min haa ci ñoom arbaxata alaafi kalimatin ñeenti junni baat suma xarajtu topp ma génnewaat min haa ci ñoom arbaxata hadisa yenti hadis Shaqiq al-Balxi nee na dama seetlu ñeenti junni hadis génne ko ci hadis yi tànn ko ñeenti junni hadis yi ma tànn ca ñeenti junni baat ñeenti junni baat yi ma tànn ca ñeenti hadis yoo xam ne mat naa fonk kon ndax mel na ni yëpp boo ko soxnikoo boo ko seggee yent yi moom la ci gën a taamu dégg ko ci mu amal ko njëriñ awalu ha aj jëkk seen mooy laa taqib bul fas xalbaka sa xol maxal maraati àndu jigéen fa innaha naka moom al yawma tey jii lakka ñeel na la waxadan bu ëllëgee li xëy ko ñeel na ku lu yow te in ataxtaxaa ndeem topp nga ko add xalas ko mu dugal la annaara safara wa taani ñaari mooy laa taqib bul fas xalbaka sa xol maxal maali ànd ak alal fa innal maala nag alal xaariyatun ak ab dong la al yawma tey jii lakka ñeel na la wa taani ñaari mooy laa taqib bul fas xalbaka sa xol maxal maali ànd ak alal fa innal maala nag alal xaariyatun ak ab dong la al yawma tey jii lakka ñeel na la waxadante bu ëllëgee li xëy ko ñeel na ku lu yow wa mata xaqata te boo fasee xalbaka sa xol bi maa liñ ci alal manaata nga daal di bañ nga daal di aaye min fu ci moom xaqallaahi ak yàlla taxalaa kawe na wa mata manaata te saa yoo bañee xaqallaahi ak yàlla ja atanta nga topp ak seytaane seytaane kooku daa waxoon ne génne naa ñeenti junni hadis del wëlbati ku génne ci ñeenti junni baat yi mu génne ca ñeenti hadis doom yoo xam ne mel nañ rek ëmb na njëriñ yu bari bari ba ci njëkk mooy dane woon sa xol bul ko jox mu ko jigéen bul bëgg jigéen mu ko wóolu ko ndax tey yaa ko moom ëllëg keneen na ko moom xanaa bu dee dund gi mën ngeen a tàggoo kenn wëlbatiku takk ko ba tey mën ngaa wëlbatiku génn àdduna moom mu dem ci keneen kon nag bul jox mu ko sa xol jigéen waaw boo ko joxee sa xol mën naa am nga topp ko ci lu naqar yàlla te loolu mën na laa yóbbu këru safaan ba muy sawara ñaareel bi mooy sa xol bul ko aj mukk ci alal mooy alal moom lu mu bari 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 bu mu tax nga jàpp ko dara ci sa xol ndax lu la abal dong la te yaa ko moom boo lëggee keneen moom ko mën naa am ci sa dund nga ñàkk ko keneen wëlbatiku moom ko mën naa am itam nga génn àdduna keneen wëlbatiku doon ko waaye moom daal xamal ne moom daanaka lu la abal dong la te nee na sa xol boo ko wékkee ci alal ji bu wér wér maanaam boo bëggee alal lool ba mu ëpp soo wëttul da nga ca bañ a génne ak yàlla xam ne lii yàlla law sant waaye bëgg alal day tax doo def ak yàlla ja te nee na saa yoo bañee def la yàlla sant rek yaa ngi topp seytaane te seytaane xam nga fa mu jëm yow moom baaxut ak taalif ñetteel bi utruk bàyyil maa la nga xam ne xaaka jëfi jaaxana fi sadrika ci sa xol fa inna qalbal mu'mini naka xolub aji gëm bi man silati shahidi nekk na ci wàccukaayu seere yàbb faribu dana baj baji inda shubhati fa lantuma wa yaxrubu tamit daw indal xaraami ci aji araam wa yaskuru tamit dal indal xalaali fa aji leew ko ñetteel nee na loo gis sam xel dalu ci rek maanaam sab xol dalu ci rek ngay jëfi jaaxu ay naam ayut te boo daal di koy bàyyi ndax ku gëm yàlla moom xolam day nangu lu baax waaye xolam day daw lu bon kon boo gisee mbir bu lënt fi yow rek sa xol nanguwu ko rek dana du bàyyi arraaju bu ñeenteel bi mooy laa taqul bul wax shay an dara xataa tux ki ma mate nga xarañee al jawaaba tontu la kon ñeenteel nee na bala ngaa wax dara na nga seet la cay mujj xam ne wóor na li ngay wax moom am na foo ko teg ba ku la laajoon waaw li nga wax foo ko teg nga daal di mën a wax fa nga ko teg xikmatun li wax ba am njariñ la waxi la waxees na ne az-zuhdu dëddu fi dunya ci àdduna xalaa arbaati ashyaa nekk na ci yent yëf as-siqatu mooy dëgërlu maanaam wóolu billahi ci yàlla fii maa ci la nga xam ne waxaada diggée na ko min amril axirati ci mbirum alaxira wa an yakoon ak bu nekkee matxul xalq taggu mbindee fi wa zammuhum ak seenu ŋàññ
sara an diwa yemoo indahoo fa moom aji dëdd ji wala xindaka fa yow bu fekkoon ne day koy waxanteel wal ixlaas ak sellal fil xamali ci jëf wa tajaawus ak jéggal xam man walis fa nga xam ne bala ma xoo toll ni ko nee nañ dëddu àdduna mi ngi feeñ ci yent yëf yi mooy li yàlla diggee ci mbirum alaxira da nga koy gëm bu wér-wér ba mel ne looy jàkkaarloo la ko ñaareel mooy nit ñi doo xàmmee seenu tagg ak seenu ŋàññ ñetteel bi mooy jëf jooy jëf yàlla doo nga tax nga jëf ko ak yaakaar ci ëllëg ak payam ci alaxira da ko ñeenteel nag mooy àdduna du la jaral jekki di fayonte bu la tooñ itam nga jégg ko ndax ñàkk fekk àdduna fenn xikmatul lii wax bu am njëriñ la waxi la waxees na li ba adul xukkamaa yi ñeen lenn ci way xam ñi xikam di ko xalaama ana ci lan assasta nga fonde nga sose xibadataka sa jaamu yàlla gi xaala mu ne xalaa arbaxatin ci yenti kenn yenti fondation xalimtu xam naa ne am na lii naka ñeel na ma rif kan wërsëg laa yëfootu ni yow duma raw falam ashxal te soxlaa lu ma xal bi sama xol bi ci wërsëg boobu wa am na lii ak naka ñeel na ma ajaran ab àpp yu baadiru nii ba dana jëkkanteeg man fa ana man itam u baadiru foo dana jëkkanteeg moom wa am na xale ya ak naka war na ma fardan farata laa yokk yi ma xoo jóg ko mën a taxawal nga xëy nii ku dul man kon fa ana man mustaxilun aju soxla wala bisi ci farata yooyu wa an yi ak naka man laa ax yi bu duma fàddu xam nadari rabbi walis xool sama borom fa ana man mustaxil aju rusla min fu ci xool sama borom boobu dañoo laajoon ko xam xikam ne ko waaw sa jaamu yàlla gu rafet ji ci loo ko teg mu ne ci kaw yent ba ko njëkk mooy wóor na ma ne yàlla sàkkal na ma wërsëg boo xam du ma raw mukk kon jekk di yittewoo wërsëg du ma ko def moom du ma yàqal jaamu yàlla gi may def ñaareel bi mooy wóor na ma ne sàkkal nañu ma ab boo xam ne bu ma ci àggee du ma ko weesu ma taxaw teem ci jéem a jëkkanteeg ab boobu bala moo agsi ñetteel bi mooy xam naa ne yàlla gàll na ci man farata yoo xam ne man dong maa ko mën a defal sa bopp ku mën di def itam sa bopp nga defal kon ma taxaw teem ci jox farata yooyu ko ñeenteel mooy wóor na ma ne mënumaa làqu mukk yàlla mooy faawu yàlla may gis ne jàkk ci man loolu nag saa yu nekk maa ngi koy bàyyi xel di ko rus moom yàlla ba bañ a dugg ci lu mu gën a mut nee na yent yooyu ci la sose jaamu yàlla am gis waxaan Jaabir ibni Abdillahi qaala mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa tajlisoo bu leen toog illaa inda aalimin dara fa aji xam yadduxukum ko bëgg leen di woo min xam sin tukkee ci juróom ilaa xam sin jëm ci juróom min achak tukkee ci sikki sàkka ila yaqini jëm ci ak wóolu wa min arriyaay ak ci ngistal ila ixlaasi jëm ci sellal wa min arraxabati ak ci xeymem àdduna ila zooti jëm ci dëddu àdduna wa min alkibri ak bàyyi koo ci biréy ila tawaaduxi jëm ci toroxlu wa min alxadaawati ak tukkee ci noonu ila nasihati jëm ci laabire jële nañ ci Jaabir ibn Abdullah mu ne yonente bi nee na woon di leen nangoo toogaale ku may aji xam joo xam ne da leen di génne ci juróom yóbbu leen ci juróom da leen di génne ci sikki sàkk maanaam am jeexi jaaxa ci mbirum suñu borom ak diineem ji yóbbu leen ci ak wóolu amee xol bu dal ci yàlla ak diineem ji da leen di génne ci ngistal def te yàlla taxut yóbbu leen ci sellal def ngir yàlla kese da leen di génne ci bëgg àdduna yóbbu leen ci dëgg àdduna mu leen di génne ci ak rëy yóbbu leen ci ak woyoflu ak nangoo toroxlu mu leen di génne ci noonoon teg benn jullit yóbbu leen ci laabire boo leen jullit ñi bëgg leen jàmm loolu sëñ bi woyal na ko ba tey ci tasawutu sigaar waxaale waxoon na yonante bi alayhi salaam li Abdullah ibni Omar ni Abdullah ibni Omar ni ko ixtanim na nga màng muy na nga profité xam sañ juróom qabla xam si ci njëkk juróom shababaka mooy sag ndaw qabla haramika ci njëkk sag màggat wa sixataka ak sag wér qabla saqamika ci njëkk sag ràgg waxinaa aka ak sag woomal waaye nag léeg-léeg bu dee woomal moom waxinaa aka képp lay doon ba ngeen am sax xëy naa rek mooy faral di firi am koom qabla faqrika ci njëkk sag ñàkk wa baraaxaka ak sag fiix qabla soxlika ci njëkk sa soxla wa
xayaataka ak sa dund xam la mawti ko ci njëkk sa dee mu ne yonente boo xam ne Abdullah ibn Umar ne ko boo tolloo ci juróom da nga ci gaaw jëriñu xam ne juróom dana ca topp boo tolloo ci ndaw da nga ci gaaw def loo mën ci lu baax te xam ne màggat moo cay topp boo tolloo ci wér da nga ci farlu bu baax te séentu ak ràgg mooy wéra bi boo tolloo ci am muy woomal da ngay séentu ñàkk te gaaw def lu baax ci woomal gi balaa ñàkk dikk boo tolloo ci féex maanaam ñàkki soxla am jot nga góorgóorlu bu baax loo mën ci lu baax xam ne soxlaa ngi dikk li fay yaa ngi dund nag moom ngay gaaw di kër kër yàlla balaa dee fa dikk te xam ne dee dana dikk waqaala waxoon na baxdul xukama leen ci way xam ñi si tam ne xam satun juróom laa yustaxyaa def urus min xidmatihim seenu liggéeyal ak sultaanu buur wala aalimu ak aji xam wal waalidu ak waajur wal dayf ak gan wal faras ak fas seen soo lay doon ne leen ci nga xam si tam ne nañu am na juróom yoo xam ne jëriñoo bañ a sonnal jëriñoo rusa sonnal leen am na njëriñ buurub adduna boo xam ne bu maandu la nga sonnal ko ngir yàlla ki taxawale ko njaboot ga ak borom xam-xam buy jëfe xam-xam ngir yàlla ak sa waajur yi nga xam ne moo la jur ak gan gu ñëw ngir yàlla fekk si la ak fas dafa yàgg am njëriñ loolu ñu yàgg koo fonk ndax jamono yu njëkk ya buñ dee jihaar ci yoonu yàlla moo doon jumtukaay ba ci ëpp solo daanaka waxi la waxees na ne laa yem tax itu yàlla lil xaaq li ñeel aji xellu sukk naa baladin dëkk ab dëkk lay sa fiihaa bu bépp mi nekk ci moom xam satin juróom sultaanun moo di ab buur xaaxirun koy aji not wa qaadin ak aji àtte xaadilun koy aji maandu wa tabibun akub docteur maahirun koy aji ñaw mooy bu xarala bu amul xam-xam moom docteur bi wa suuqun akub marché taimatun koy aji jaar marché bu jaar mooy marché bu neex loolu soxla fekk ko fa wa naharun akub deex jaarin koy aji daw mu ne wax ne ku yeewu daal balaa dëkk ci dëkk na ci seet juróom yi mu am fa na seet ba juróom yi am fa mu doon faa dëkk na amee kilifa ak adduna goo xam ne moo yoree mbir ya di ko awal ci yoon na amee ab attekat boo xam ne ñaar ñu juumoo mu atte leen ci maandu na amee docteur boo xam ne ku am looy faju boo dikkee mu seetal la ko faj la na amee marché boo xam ne loo soxla mën ko faa jënd na am ndox waaye bu fekkee béréb bu amul ndox la moom sori ko dafa bind nag suq naa baladin laysa fiiha waaye li gën a wóor mooy suq naa baladin laysa fiihi wa qaala waxoon xaliyu karamallahu wajha ne xamsatun juróom fii xamsatin nekk na ci juróom nee na juróom yii ci juróom ji lay nekk alxiisu tedd nga fi taaxati nekk na ci topp yàlla wa dullu toroxte fil maasiyati nekk na ci mooy yàlla wal xikmatu xikam fil botooni nekk na ci biir ya wal xaaliyati aji wéet mooy biir xiif wal xaybatu ak wegeel wala ak tëy fi xiyaami layli nekk na ci taxaw guddi mooy julli guddi ci naa am koom wal xinaa am koom fil qanaati nekk na ci doylu al yi dina juróom ci juróom lay nekk mooy tedd nga mi ngi ci topp yàlla boo topp yàlla daal di tedd toroxte mi ngi ci mooy yàlla soo xasee mooy yàlla daal di torox xikam xam-xam bu am njëriñ mi ngi nekk ci biir bu wéet maanaam ñu nangoo xiif ñoom la yàlla yi may xam-xam bu rafet bu am njëriñ ak wegeel mi ngi nekk ci julli guddi kuy julli guddi xar kanamam day leer ku gis wekk ko mu ne am koom mi ngi ci doylu rek am solo waaye am ba doylu mel na ne jafe na ci àdduna waxaala waxoon na Abu Yasid ne xalaamatul mustayxizi mandargam aji yeewu xamsatu juróom la ida zakara ndeem tudd na wala ndeem fàttaliku na nafsahu boppam iftaqara mu ajoo wa ida zakara ndeem fàttaliku na zambahu bakkaaram istaxfara mu jégglu wa ida zakara ndeem fàttaliku na adduniya adduna ixtabara mu waaru wa ida zakara ndeem fàttaliku na al axirata al axira istabshara mu bëgg wa ida dakara ndeem fàttaliku na almawta dee iftaxara mu damu iftaxara ne Abu Yasid nee na woon mandargam ku yeewu ku ne jaral
mooy juróom yi mooy mandargay ku yeewu ba ne jaral ba ci njëkk mooy saa yu xelam demee ci boppam mu daal di xam ne moom ab jaam la boo xam ne amut mënu ku ajoo ab sangam saa yu xelam ne yar na ci bàkkaaram mu daal di jéggalu bañ a fàtte bàkkaaram saa yu xelam demee ci àdduna mu waaru ci àdduna ni nga xam ne moom la ñàkk tëdd fenn saa yu xelam demee ci alaxira mu bëgg ci xam ne àdduna moom du kër waaye alaxira mooy kër saa yu xelam demee ci dee mu damm na daa mel ne fekk mu waajaloon ko ba nga xam ne du damm dëgg sax waaye dina rafet njort ci ne rek waajal na ko wa qaala ibnu xabbaasin ibnu xabbaas waxoon na radiyallahu anhuma ibnu xabbaas day fi di doomi xabbaas dafa tudd abdullahi xabbaas di bàyyi mu ne nag ibnu xabbaas nee na woon xayrul xibaar yi ngeen ji jaam ñi allazina mooy ñi nga xam ne fii nekk na ci ñoom xam su xisaalin juróomi jikko ba juróomi mbir rek ida ahsanoo ndéem rafetal nañu istabsharoo ñu békk wa ida asaa'oo ndéem ñaawal nañu istaghfaroo ñu sàkku njëggal wa ida uutoo ndéem joxeef na leen shakaroo ñu sant wa ida muñahoo ndéem xañeef na leen sabaroo ñu muñ topp nag mën na wa ida xadiboo ndéem mer nañu mën na it wa ida uxdiboo ndéem mer loof na leen xafaroo ñu jégle nee na ñi gën ci jaamu yàlla yi mooy ñi nga xam ne juróom mbir yi amee nañu ko mooy buñ defee lu baax dal cay bëgg ndax def lu baax mat naa bëgg ndax day am njëriñ te ëllëg ngërëmul yàlla suñ defee lu ñaaw mooy buñ defee lu bon dal di koy tuub jégalu ko seen borom suñ leen joxee ñu sant buñ leen xañee ñu muñ bu ñu meree itam buñ defee seen mer faj mer ma déedéet te alquran wax na wa iza ma qadiru hum yaxfiruuna wa qaala wax na Muhammad ibnu Abdillah al-Harawiyu ihfazoo wattu leen xam ni jëlee ci man xam seen juróom mooy man kasaba ku fen zahaba dem jamaaluhu taaram wa man saa ku bon xuluqoo jikkoom wa man saa ku ñaaw xuluqoo jikkoom kasaba kon bari xam mu koo njàqare mooy ñagg-ñagg xolam wa man koo xam ne tazaharat tegaloona alayhi ci kawam an ni amul xéewali fal yuksir nay bari mina shukri ci cant wa man kasara ku bari humuumuhu ay njàqareem fal yuksir nay bari min laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa man allama ku wàcc bi ci moom alfaqru ñàkk fal yuksir nay bari mina istixfaar ci jéglu ku ñu wax Muhammad ibnu Abdillah al-Harawi nee na woon jàpp leen juróom yi ma wax leen ko te ngeen jàpp ko mooy fen baaxut ku fen daal di ñaaw lu mu rafet daal di ñaaw ndax fen amu fen nee na ku jikkoom bon maanaam ku ñaaw jikko waaw bari ñagg-ñaggi xol bari lu koy naqari di naqar loolu mëtta naqarloo ku yàlla tegale xéewal di ko wàcc ci moom nay bari la sant koo xam ne ay njàqareem ak ñagg-ñaggi xolam daal bari nay bari la wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim koo xam ne am ñàkk daa wàcc ci kawam nay bari la jéggulu ndax jéggulu day indi wërsëg day ubbi bunti wërsëg wa qaala abul laysi as-samarqandiyu yasiru dana àgg ilal xaasidi jëm ci aji añaan ja xam su xuqoobaat juróomi mbugal xam mun mooy aw naqar laa yanqati woo du dog wa musibat ak musiba laa yujaru moom def ko yool xalehaa ca moom wa suxtu rabbi ak sànjab buur bi meram buur bi wa fawaatul ajri ak faatu ab yool wa xalqu baabi tawfiqi ak tëj buntu tawfiq Abul Lays as-Samarqandi nee na kañaan baaxut ndax ku añaan li ci ëpp xolam day tàng ndax la yàlla defal kookee te neexu ko kañaan baaxut ndax ku añaan xolam day tiis ak naqarlu xew gi yàlla defal kookee ko defee loolu doon musiba moo xam du ci am tuyaaba su ko defee day tax itam kañaan day tax yàlla mere ko ndax lam def te neexu ko te muy jàmm dong ci xewal ba tey kañaan day taxa ñàkk tuyaaba yàlla ñàkk tuyaaba xanaa doon li ñu wax ne alxasadu yakulul xasanaati kama taakulul naarul xatab am kañaan day lekk jëf yiw yi ni nga xam ne moom la sawara di lekk mat kon kañaan dana tax yàlla xañ kooku am yool moom mi añaan ba tey ku añaan yàlla day tëj buntu tawfiix ba du ko gis ba du ci aw
daal day tëj buntu tawfiqam du gis buntu tawfiq ba di jaaw wa qaala Abdullahi al Antakiyu dawaa'ul qalbi saafaras xol fii xamsati nekk na ci juróom mujaalasati saalihiina toogaaleeg way baax ñi wa qiraa'ati alquraan ak jàng alquraan wa ixmaasil batni ak xiifal biir wa qiyaamil layl ak taxaw guddi wa tadarruhi ak taraxul waqta sahari ci waxtu njël Abdullah al Antaki nee na lii saafara xol ba xol bi wér diggante mu boromam mooy juróom yi di toogaaleeg ñu baax ñi ak jàng alquraan ak di nangoo xiif ak di nangoo julli guddi ak di nangoo ñaan ak toroxlu jëm ci yàlla ci waxtu njël woowu nga xam ne nelaw day neex waxi la waxees na ne fii zikrillahi nekk na ci tudd yàlla xam su xisaalin juróomi jikko ridallahi ngërëmal yàlla taxalaa kawe na xam walis ko moom mi tudd yàlla wa taxabusu ak wattandiku ne seytaane ci seytaane wa riqatul xalbi ak yërmande xol wal xiisu ak xir xala taaxaati ci xeet topp yàlla yi wal man akuk fekk minal maxaasi ci ay moy wax ne bari la tudd yàlla baax na lool bari la tudd yàlla am na juróom mbir yu ci nekk ci njëkk mooy day tax yàlla gërëm la ñaar mooy day taxaw mucc ci seytaane ndax kenn na mu sàggane ci tudd yàlla rek ak fàttaliku ko noonu la ko seytaane yi jekkoo ba tey tudd yàlla day tax xolam am yërmaane xolam du wow ba tey tudd yàlla bi da koy tax xër ci xeet topp yàlla yi da koy tax xër ci topp te loolu lu baax la ba tey tudd yàlla day dox digganteem ak mooy waxaale wax na al-Fudayl ibn Iyaad radiyallahu anhu ne xam suñ juróom min xalaamaati saadati ñu bokk ci màndargay texe al yaqiinu wóolu fil qalbi ci xol wal warabu akuk sàmm fi diini ci diine wa zuhud akuk dëdd fi dunya ci àdduna wal xayaawu ak kersa fil xaynayni ci ñaari bët wal xasiyatu ak ragal yàlla fil badani ci aw yaram al-Fudayl ibn Iyaad nee na juróom yi day màndargay texe la tey ëllëg am wóolu ci xol maanaam xolam bañ a jeexi jaaxa dara ci yàlla ak mbirum diineem xanaa xolam dal bu wér wóolu bu wér yàlla ak lépp lu aju ci diine ñaareel mooy mu amuk sàmm ci diineem lépp lu lënt rek mu di ko sori di jëfandikoo rek lu ko wóor ne moom lu lew la ba ko ñetteelu mooy dëgg àdduna mandargam texe la bàyyi kersa moom itam mandargam texe la am ragal yàlla goo xam ne leer ga day feeñ ca leer ga day fees ca xol ba ba feeñ ci yaram wi xam day sori ak bëgg xam day sori bëgg àdduna sori guddi bëgg kon ragal yàlla gi ci xol lay nekk waaye nag bu wéree ak leer la goo xam ne day feeñ ci yaram wi itam yooyu mandargay texe la waxam sun juróom min xalaamaati shaqaawati mi ngi bokk ci mandargay texe di muy ñàkk texe ahadana yàlla na nga musal allahu yàlla min xaa ci ñoom te aw xasootu moo di ak wow fil xalbi ci xol wal jumóodu akuk way maanaam ak ñàkk jooy fil xaynayni ci ñaari bët yi wa qillatul xayaay ak néewu kersa war raxbatu ak xemmeem ci duniyaa ci àdduna wa toolul amali ak guddi mbébét nee na am na juróom yoo xam ne mandargay ak ñàkk texe la mu boole ci yàlla nañ ci yàlla musal bi ci njëkk mooy nee na xol bu wow nga xam ne buñ ko waaree du waaru bu gisee loo xam ne lu baax la du tax mu xamee ma jëm ja loolu mandargam texee dina bët yoo xam bu jooy mukk ngir ragal yàlla bët yi néew rangooñ ci teewlu màggaayu yàlla ak ragal ko bët yi néew ay jooy loolu ba tey mandargam texee di la ba tey ñàkk kersa mandargam texee di la bëgg àdduna mandargam texee di la guddi mébét li mu amul defe ne mi ngi ñëw rek di mébét di rek ci àdduna tey loolu mandargam texee di la waqaala wax na Suhayl ibn Abdillah ne xamsatun juróom min jawaahiri nafsi mi ngi bokk ci wurusi bakkan am na juróom yoo xam ne bakkan yi sell yee sell yoo koy amee faqirul aji ñàkk yuzhiru ko dina feeñal alxinaa am koom wa jaa'ihun ak aji xiif yuzhiru ko dina feeñal ashiba reggaay wa mahzunun ak ku ñu jàqal yuzhiru ko dina feeñal alfaraxa mbégte wa rajulun ak waay baynahu ko nekk na digganteem wa bayn rajulun ak diggante waay xadaawatun ak noonu
ويظهر كما فعل له نيالكو المحبة تفعل ورجل أقواي صائم جي أجوار يصوم دنور النهار بتجبي ويقوم تمي تخو الليل قدبه لا يظهر بفعل ضعفا جن doyadi saabu neena juróom yi mu wàññi fii bakkan yu tedd yu sell ñoo mën lii bi ci jëkk mooy koo xam daa ñàkk ba noppi te kenn mënta xam daa ñàkk ndax am koom lay wane ak woomal lay wane ak ku xiif te kenn du xam ne xiif na ndax ak rek lay wane ak ku jàq te kenn du xam ne am na métit ci xolam am na njàqare ndax mbégte lay wane ak koo xam ne war na ko ne diw ak noonam la waaye ak mbëggeel ak ku sopp ngir yàlla dong la koy feeñalal du fayanteeg moom noonoo ga bi ci des nag mooy koo xam ne day fanaanee julli guddi di yendoo woor bëccëg te du feeñal genn doy di kenn du ko gis ci moom sax ba xam ko ci ne loolu mi ngi koy def di ko wax Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala mu ne daxaltu duggoon naa ala rasulillahi ci yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa qultu ma ne ko aw si nii dénk ma wa aw gis te nga gàttal fa qaala mu ne ma yaa aba hurayrata yow aba hurayra aussi maa ngi lay dénk bi sitti kalimaat ci juróom benni baat fii na yoo xam ne nekk na ci ñoom sittu mi ati faidatin juróom benni téeméeri njëriñ te mooy ida staxala leen soxla woon annaas nit ñi bil fadaili ci ngëneel yi fastaxil na nga soxla woo ante yow bil faraidi ci farata yi wa ida staxala leen soxla woon annaas nit ñi bil xalqi ci mbindeef yi fastaxil yow na nga soxla woo ante yow bil xaalixi ci aji bind ji wa ida staxala leen soxla woon annaas nit ñi bil ilmi ci xam-xam fastaxil na nga soxla woo ante yow bil xamali ci jëf wa ida staxala leen soxla woon annaas nit ñi bil zahiri ci zahir fastaxil na nga soxla woo ante yow bil baatini ci baatin wa ida staxala leen soxla woon annaas nit ñi bi dunya ci àdduna fastaxil na nga soxla woo ante yow bi imaaratil axirati ci dundal alaxira wa ida staxala leen soxla woon annaas nit ñi bil xuyoo bi ci sikki jaamur yi fastaxil yow na nga soxla woo ante yow bil xuyoo bi nafsika ci sikki sa bopp mu ne Abu Hurayra ne dama am sa dem ci yonent bi ne ko dama bëgg nga dénk ma te gàttal dénkaane bi yeneen mu ne maa ngi lay dénk juróom benni baat yoo xam ne ëmb na juróom benni téeméeri njëriñ li ci njëkk mooy bu nit ñi dee soxla woo ngëneel mooy lu yàlla bëgg waaye aggu ci doon farata su nit ñi soxla woo loolee fàtte farata kon yow jiital farata njëkk door leen a fekk ci ngëneel la ndax li fa joxoo farata ngëneel du am bunt bu mu dugg te li fa joxe woo asaka fayoo bor wëlbati bu bëgg a faraxe baa nga joxe addiye it faraxe jaag addiye ji du am fu mu dugg ndax faraxe lu baax la addiye lu baax la waaye daa war a jox farata njëkk def la war ne ko ba nit ñi dee yittewoo mbindeef yi yow na nga yittewoo yàlla mi sàkk mbindeef yi ba nit ñi dee yittewoo xam-xam bu amul njëriñ wala xam-xam bu ànd ak jëfe da nga góorgóorlu yow ci boole xam-xam ak jëfe bëgg sax moo ci xam-xam waaye daa bëgg mu boole ci jëfe xam ne jëfe mooy tax xam-xam bu am njëriñ ba nit ñi dee yittewoo zahir yow na nga yittewoo baatin na nga boole zahir ak baatin ñaar yëpp ndax zahirus kese soo xam ne baatin bu wér laqul ca biiram zahirus kese su am njëriñ ni ki jëf lu mu baax bu ànd ak sell ba nga xam ne mooy koy lal ca biir bu baaxate nekk ba nit ñi dee yittewoo àdduna yow na nga yittewoo dundal alaxira mooy fàttaliku alaxira bu baax a baax bu nit ñi dee yittewoo sikki jàmbur yi yow na nga yittewoo sa sikki bopp fas ko yéenee xam fas ko yéenee saafara faj ko xikmatun li wax bu am njëriñ la tuxsanu def na sañeele man na it tuxassanu def na sañeele mais def na aare tamaanun juróom-ñett bi zamaanin juróom-ñett am na juróom-ñett yoo xam ne ñu ngi aaroo ci juróom-ñett maanaam juróom-ñett la yoo xam ne juróom-ñett ci tax a mucc bil xaduli ci maandu fil mantaxi ci làmmiñ ci la ñuy muccee min malaamatil julasaa yi ci yaraange yi way toogaale ña dina maandu ci soo làmmiñ mooy tax ñi ngay toogaale lu mën a fexe ba yedd la ci genn wet ba biiru yeti ci gis fil xawli ci wax ja ci la ñuy muccee min xata yi ci njuumte maanaam xam li nga wax bala ngaa wax loolu tax a mucc ci njuumte ci wax
wa bi husnil lafzi ci rafetu baat ba ci la ñuy mucce minal aza ci lor taxit baat yi ngay wax nekk baat bi rafet mooy tax wax ji génn ci sa làmmiñ du lor kenn wa bil insaafi ci ak maandu la ñuy mucce minal ixtidaay ci jalgati maanaam maandu bañ a fab ak ci jàmbur mooy tax nga mucc ci jalgati fab ak ci jàmbur wa bi liinil kas fi ci nooyu teng la ñuy mucce ci nooyu teng la ñuy mucce dañoo jëfaay ci bëccingeel mooy ñaaw ak jëflante wala ñàkki teggin yene koo gis nuyu ko nuyu jàmm saa soxanteeg moom loolu ci la ñuy mucce ci ñaawi teggin wa bi tawat buddi ci ak sopp lu la ñuy mucce mooy tax ñu mucc min zaxaa'iril a'daa'i ci way ndawee noon yi dana di feeñal cofeel su diggante nit ñi ak jàmm rek mooy tax doo am sax noonu bu ndaw rawante na bu mag wa bil muqaarabati ci digg doomu rek la ñuy mucce minal istitaalati ci àggale sa bopp fu mu àggut dana xam fa nga war a yem nga yem fa digg doomu rek mooy tax nga mucc ci dem ba àggale sa bopp fu àggut daa nga bëgg a weesale sa bopp sax kaw nit ñi yaa ngi féete kaw wa bi tawassuti ci digg doomu fil umuri ci mbir yi ci la ñuy mucc ne la xol wi ci teengal mooy jéggi dayo yéen mbir mu nekk digg doomu ci gën boo xasee weesu digg doomu ko daal di bëgg a jàll ca cat la nga xam ne ak teengal la ak akkal mbir la fa nga ko war a ak weesale ko fa nga ko war a yemale waxan rasulillah jële nañ ci yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne qaala mu ne ida xadasat dem sosu na wala tisatu asiya juróom-ñeenti yëf kaana ko nekk maxa ànd ñoom tisatu asiya juróom-ñeenti yëf am na juróom-ñeenti yoo xam ne buñ ko defee yàlla dina ca tegi juróom-ñeenti yi wa ida kasara bu bare al sina njaaloo kasara bari mawtul fajkati deewum mbetteel ne saa yu nit ñi bari lay njaaloo yàlla bari deexum mbetteel nga gis deegu bette bari lool wa isa taffafoo ndéem